أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيد الوجود وعلم الشهود سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداهم إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ngi ndokkeel mboolem ummal islamiya ci fukki fan yi nga xamante ni moo mujj ci weeru koor nekk fukki fan yu barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ci xadis ba ne képp koo xamante ni taxawal nga weeru koor sàkku yoolu yàlla ci koor bi yàlla jéggal la sa mboolem bàkkaar yu jiitu teg ci ne képp koo xamante ni taxawal nga guddi laylatul qadar ngir gëm yàlla ngir sàkku yoonu yàlla tamit jéggal la sa bàkkaar yi nga xamante ni moo jiitu kon fukki fan yi mujj yi ku nekk xam na ne guddi laylatul qadar mu ngi ci fukki fan yi mujj boroom xam-xam yi nag nee nañ xamuñ carrément ban bés la waaye daa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne fi xaamisatin tabqa fi saabiatin tabqa fi taasiatin tabqa loolu mooy lan mooy ne buñ koy wër dañ koy wër ci guddi yi nga xamante ni mooy guddi yu tóoli guddeeg ñaar fukk fan ak benn wala guddeeg ñaar fukki fan ak juróom wala guddeeg ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ndax dayoog guddi gi moo tollu noonu dayoog guddi gi moo tax xamuñ exactement ban guddi la waaye daal wax nañ daal nañ ko xool ci yu tóoli kon bu fekkee ne yow xamoo ko jàppal ne fukki fan yi mujj yi heure boo si jaamoo yàlla guddi gi yépp di nga dajeek guddi laylatul qadar guddi goo xamante ni nag moom boo xoolee moo gën junni guddi ndax xayrun min alfi shahrin te junni guddi boo koy calculer ci dund ak doomu aadama bi ci ay at mooy tollu juróom-ñett fukki at ak ñett juróom-ñett fukki at ak ñett yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne sama dund ak xeet ñoom day commencé ci juróom benn fukk jëm ba juróom ñaar fukk kon benn guddi nga am ci yool ak ku dund juróom-ñett fukk at ak ñett kon guddi googu noonu jar na nga di ci bàyyi xel jar na nga di ci profito jar na tamit nga di ko séentu bu baax a baax te nag benn guddi la ci at bi waaye yàlla kon nëbbu ci fukki fan ci ay guddi ndax fukki fan yi mooy fukki fan yi nga xamante ni moo gën ci at bi ñoom ak fukki fan yi nga xamante ni moo nekk ci weer ak aj kon ñaari fukki fan yi ñoo gën waaye bu fekkee ne ci weeru koor gi la fukki fan yi guddi gi ñoo gën mboolem guddi yi yeneen yi bu fekkee nag fukki fan yi nga xamante ni moo nekk ci aj ñoom seen bëccëg yi ñoo gën mboolem bëccëg yu des ci at bi guddi laylatul qadar guddi googu noonu ci la alquran wàcc ndax yàlla wax ci alquran ne ina anzalnahu fi laylatul qadar ñun yàlla ñoo wàcc alquran ci guddi guñ tuddee guddeeg laylatul qadar guddi googu noonu yàlla melal na ko ne guddi la goo xam ne guddi gu barke la ndax inna anzalnahu fi laylatin mubaraka ñun yàlla ñoo wàcc alquran ci guddi goo xamante ni guddi gu barke la te yàlla suñu borom su waxee wàcc ak alquran ci guddi yi laylatul qadar mooy wàcc bi nga xamante ni moom la alquran wàcc jógee ko ci rabbul izzati ci boppam ci yàlla wàcc ba ci samaa'u dunya ndax yàlla wax ci alquran ne wa bil haqqi anzalnaahu wa bil haqqi nazala wa bil haqqi anzalnaahu wa bil haqqi nazala wa ma arsalnaaka illa mubashiran wa nadhira kon ñaari façon wàcc yi bokkuñ wàcc bu njëkk bi te mooy bi mu jëfandikoo baat ak anzalnaahu mooy wàcc gi nga xamante ni alquran yàlla wàccee na ko yàlla jëlee na ko dégg nga wàccee na ko ci boppam ñëw ba ci samaaw dunya loolu mooy wàcc bu njëkk bi wàcc bi nag dafa nekk jumlatan waxida
dafa nekk benn ak wàccin. deuxième wàccee bi mooy ne yàlla wàccee alquran ci diir ak ñaar fukki at ak ñett, lenn li nekk Màkka lenn li nekk Medina. loolu yàlla wax ne nazala bihi ruuxul amin ala qalbik li takuna min al munzirina bi lisaanin arabiyin mubin. jibril alayhi salaam nga xamante ni mooy ruuxul amin mooy ki nga xamante ni moo wàccee alquran mu ñëw ci sa xol, wàccee ko nag ci lisaanul arabiyin mubin, ci làng ak arab. wàcc bi moo nekk ci diir rek ñaar fukki at ak ñett. wàcc bi di wàcce ay atte ay ahkaam, dégg nga yonent bi saxaaba yi ñëw laaj ko attek nangam mooy lan, yàlla tontu ne attek nangam mooy lii. boo jàng alquran di ngay gis wa yasaluunaka yu bari nekk ci biir alquran. kon wàcc bi dafay wàcc ci selon dégg nga situation ak ay asbab ak ay cause. te wàcc bi tamit yàlla daf koo def mu nekk ci langue arab, ndax alquran melukaanu borom bi la, te yàlla maadaama moom qadim la, waxam tamit day nekk qadim. moo tax waxu yàlla kenn mënu ko mellal, waaye nag ci baat yii nga xamante ni yàlla wàccee na ko mu nekk langue arab, baat yii nii ci la ñuy àtteewoo ñun jullit ñi. kon wàcc bu njëkk bi ñu wax mooy anzalnaahu, wàcc googu noonu moo nekkoon ci guddi leelatul qadar. yàlla nëbb guddi gi ci guddi yu tool yi ci fukki fan yu mujj ci weeru koor. waaye nag Abdullah ibnu Abbas dafa andi ay wax ne moom yaakaar na ne guddi leelatul qadar ci bés ak ci guddeeg ñaar fukki fan la ak juróom-ñaar. mu def liñ tuddee ijaazul lafdi, mu andi ci ijaazul lafdi ci Qur'an mooy ne bu fekkee ne danga ñëw ci baatu ci inna anzalnahu fi laylatul qadr, baatu hiya nga xamante ni day tekki damir boobu noonu day tekki ne moom guddi gi, mu ne hiya googu noonu boo compté boo nekkee de compté ne ina mu nekk 1 anzalnahu muy 2 ba ñëw ba si baat ak hiya da ngay am ñaar fukk ak juróom-ñaar. kon mu ne kon su fekkee dañoo compté baat yi ba àgg si ñaar fukk ak juróom-ñaar, kon dañoo war a xam ne guddeeg ñaar fukk ak juróom-ñaar mooy guddeeg laylatul qadr. mu ne tamit ci ijaazul adat mooy chiffre yi, mu ne baat ak laylatul qadr boo compté xuruuf yi day nekk ñaar fukk day nekk juróom-ñeent muy 9. dégg nga baat ak laylatul qadr day nekk juróom-ñeent. te yàlla daf ko répété ci saar bi ñetti yoon. su fekkee da nga jël 9 nga darbu ko ci ñett muy 3 da lay jox 27. kon mu ne kon guddeeg 27 mooy guddeeg laylatul qadr. Ibn Abbas moom lii la wax. ñeneen ñi nag comme ñen ñu mel ne Aïchatu ñoom dañoo wax ne guddi gi daal dafay tuxu, yaani yamut ci benn guddi kese, waaye day tuxu at bi mën na nekk ñaar fukk guddeeg ñaar fukk ak benn, at bële mun na nekk guddeeg ñaar fukk ak juróom, beneen at aussi mun na nekk guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar. dafay tuxu daal, waaye daal xam nañ ne guddi gi kat ci fukki fan yi mujj yi ci weeru koor ca lay nekk. yàlla nëbb ko ndax nga mën a góorgóorlu ci fukki fan yi mujj yépp nga wàccee benn bu nekk rek wàcc waayam. te nag lu baax dañ ciy góorgóorlu, lu baax dañ ciy rawante. yàlla comme ni mu nëbbee waliyu yàlla yi ci nit ñi ndax nga mën a màggal ñëpp, noonu la nëbbee tamit guddi yi laylatul qadr ci mboolem guddi yi ndax nga mën a màggal mboolem guddi yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fukki fan yi mujj yi ci weeru koor bu ñëwee da daan wax ne nañ gën a góorgóorlu ci jaamu yàlla yi, daf daan jug moom yee ak njabootam pour ñu jug di jaamu yàlla. fukki fan yi mujj yi tamit su ñëwaan dafa daan yokk lam daan def lépp. saxaaba yi tamit dañ daan yokk lañ daan def lépp, ci lañ daan gën di tudd yàlla, ci lañ daan gën di jàng alxuraan, ci lañ daan gën di génne ay sarax, lépp daal lu baax loo xamante ni daf leen di jegeel ak seen ak boroom
sàkku yool ak njéggal seen boroom ci guddi yi lañ ko daan defee. kon na nga profito ci fan yi mujj yi nga xamante ni mooy fukki fan yi mujj yi ci weeru koor, ndax nga mën si am càkkutéef ci àlaxira ak si càkkutéef tamit kadalika ci àdduna. ku nekk xam na ni doomu aadama wi dundam bi bariwut yàggut, waaye nag yàlla ci baaxam jox na ko ay bés yoo xamante ni bés yooyu noonu kat bu ci defee benn, bu ci jaamoo yàlla benn lu baax rek yàlla mun na ko ful goo xamante ni kenn xamut dayoo ga. guddi yooyu noonu guddi gii muy laylatul qadr ci la bokk. jaamu yàlla bi jaam bi dafa nekk koo xam ni ku lottu la, waaye nag mun naa góorgóorlu moom jaam bi ba gën malaayika yi. ku nekk xam na ni malaayika yi ñoom seen jaamu yàlla amut taxaw, ndax ñoom seen métier yépp mooy lu yàlla digle rek ñoom ñu def ko. seen métier seen liggéey lépp mooy taxaw di jaamu yàlla. ñenn ñi toog di jaamu yàlla, ñenn ñi rukkoo di jaamu yàlla, ñenn ñi sujjoot di jaamu yàlla. doomu aadama bi nag moom jaamu yàlla am ci ñenn ñi dafa am taxaw, ndax léeg-léeg mu sonn, léeg-léeg muy nelaw, léeg-léeg muy lekk, léeg-léeg mu nekk ci leneen loo xamante ni mun naa jàpp ne loolu du jaamu yàlla, ànd ak ne bu ko sellalee ak yéene bu ko jiitu loolu noonu muy jëf fekkee da jëf ak àdduna la mun naa nekk sax di jaamu yàlla. nit ki bu fekkee dafa toll foofu noonu, kooku noonu dafay dem ba nga xamante ni moom mooy gën malaayika yi. kon nañ yokk luñ doon def ci lu baax ci guddi yi mujj yi ci weeru koor gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag lam gën a santaane ci ñu koy def ci bés yii nii mooy bés ak laylatul qadr bi mooy ñuy wax allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. loolu mooy lan? mooy yàlla, yow yàlla yaay aji jéggalaakoon te ku bëgg jéggal nga, yow yàlla ñu ngi lay ñaan nga jéggal ñu. kon ñaan bi ku nekk na ko téye di ko ñaan, ndax yàlla mun koo jéggal mboolem ay bàkkaaram. ñu ngi ñaan yàlla nangu suñu koor, nangu farata yi, nangu nawaafili wa ma dalik allahi bi azizin. wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.